أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di nuyu mboolem ñi nga xam ne abonné nañu ci suñu chaîne di Al Batin TV ak mboolem ñi nga xam ne abonné wu ñu waaye ñu ngi koy suivre di leen ñaan ñu abonné tey partage vidéo yi dimbali ci jaamu yàlla yi tey aimé vidéo yi it ñu koy sàkku ci ñoom macha allah ñu am mbégte àndaat ak yéen ci beneen tegtal boo xam ne tegtal bu jafe la bu jafe def la waaye nag képp ku yàlla tàggat ba nga def ko ci kàttan yàlla danga ci gis ab yokkute bu baax a baax mu nekk secret boo xam ne secret bu jafe gis la du ma ne doo ko gis fen ndaxte fawqa kulli zi ilmin alim mbooleem boroom xam-xam boo gis rek am na ku ko féete kaw ci xam-xam secret boo gis rek am na bu ko ëpp doole waaye secret bi it bokk na ci secret yi nga xam ne am nañu doole lool nga xam ne mag ñi tudde woon nañ ko famine bil famine maanaam gémmiñ ak gémmiñ lañ ko doon joxe ñu ñëw ngir bokk kook jaamu yàlla yi ànd ceeg yéen pour xamal leen ko jàngal leen ko lillahi wa rasulihi it mboolem koo xam ne jël ko nga jëfandikoo ko yal na yàlla defal la tawfiix yàlla ubbi la ci zahiran wa batinan ñu ngi leen di it balaa boobu présenté suñu garabu ndoxu siti yi muy garab yoo xam ne ñi ko jota jëfandikoo xam nañu doole ji bu baax a baax ak garab yi nga xam ne moo ngi dox ci góor bu tële ci yooyu it ñi ko jëfandikoo xam nañ ko bu baax it ñu leen di présenté li nga xam ne mooy suñu jaaro bayre yu am solo lool lu mel ni ki bii am na teggin bi am na yeneen façon it mboolem koo xam ne ittewu nga ko boo ñu woowee ci numéro boobu ci kàttanu yàlla nañ la ci teg ci yoon incha allahu rabbi jigéen yi tële it bëgg a am doom mu tëleen ci kàttanu yàlla dañ koy faj bëgga yàlla defal la tawfiix incha allahu rabbi ñi bëgg a tukki it lépp dañ ci yëngu alhamdulillah mboolem ñu ci jëflanteel daal xam nañ ci bu baax a baax gis nañ seen bopp alhamdulillah secret bi nag buñ ci ñëwaatee mu nekk secret boo xam ne secret bu am solo la lool nga xam ne boo liiree noonu mooy faydatul azim nga xam ne mag ñi tudde woon nañ ko wax naa ko sànq famine bi fammi nga xam ne yaa ngi koy liggéey 9 jours nga koy liggéey secret bi nag ni nga koy liggéeyee balaa nga koy liggéey da ngay dem nga sangu set boo sangoo set ba pare nga ñëw julli ñaari rakk boo sangoo set jàpp julli ñaari rakka fatiha ak ixlaas boo noppee ci loolu def rakk yi ni nga xam ne julli ko li wajhillah boo noppee ci loolu def istighfar téeméer def salaatu ala nabi wala salaatul fatiha téeméer def ko addi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga daal di rëdd li nga xam ne mooy xaatim bi ngay gis nga daal di koy rëdd comme ni nga ko gisee nga dugal sa xaajo ci digg bi li nga soxla bu fekkee xaalis la wala liggéey wala tukki wala lépp lu munti doon nga dugal ko ci digg bi wala looy yootu nga dugal ko ci digg bi nga bind ci ñaar benn bi danga koy bind nga daal di koy lem def ko sa ron su jaade beneen bi boo ko bindee nga def ko ci butéel ut parfum boo xam ne bu neex la lu mel ne ki bismillah wala nuuru muhammad wala kaafin kaaf nga xooj ko ci sotti ko ci boo noppee ci loolu nga heure boo xëyee suba teel balaa jant bi génn nga daal di julee fajar rek nga daal di xëcc butéel bi laal ci ba sa yaram tooy nga daal di jël sa kurus daal di wird loolu ngay gis innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun nga wird ko 333 fois ba noppee ci loolu nga defaat allahu kun 6666 fois boo paree nga ñaan sa xaajo incha allahu rabbi balaa 9 jours yañ mot nga defee ko noonu ñu la waxee ci kàttanu yàlla danga ca maanaam la ngay sàkku danga ko jot incha allahu rabbi muy secret bu am doole lool
yal na ci yàlla def barke mboolem koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.